tey nag ñu daje fii ngir lu am solo ñëpp xam nañ ne jamono ji ñu nekk ci couvre-feu lañ nekk loolu day tekki ne nit ñi mënuñoo génn ci seen kër yi waaye dinañ sóoraale ne am na way tawat yoo xamante ni dinañ nekk ci biir kër yi te war a génn Croix-Rouge nag amoon initiative volontaire nekk ci terrain bi ci guddi gi pour di dimbale nit ñi nga xamante ni danañ am jafe-jafe yooyu rawatina ñi nga xamante ni dañuy toll ci war a accoucher yu mel noonu bi ko Touba ci kanam yëgee Touba ci kanam war a ànd ak ñoom liggéey boobu moo tax mu ñëw jàppale leen ci matériel yi nga xamante ni dinañ ko soxla muy ay jumtukaay yoo xamante ni du mën a ñàkk ci liggéey bi lu ci mel ne ñaari ambulance yi nekk ci suñu ginnaaw Touba ci kanam pare na pour jox leen ko mu nekk ci seen disposition diirub weer woo xamante ni ñaan nañ yàlla balaañ ca àgg jàngoro ji jeex ba jóge fi ci biir loolu aussi teg nañ ci yeneen muy ay alcool yi nga xamante ni dinañ ko utiliser ak ay détergent ak javel ak masque yi ak gants yi ci biir oto yi aussi Touba ci kanam mettre na leen ñaari chauffeur muy chauffeur yi ànd ak oto yi bàyyi na fi gasoil boo xamante ni aussi toll na ci 500 litres pour oto yi nga xamante ni Touba ci kanam jox na leen ko joxaat na leen beneen 100 litres boo xamante ni pour ñoom oto bi ñuy utiliser la loolu nag ab tàmbali la waaye ab tàmbali lay doon boo xamante ni ñaan nañ yàlla fiñ ko àpp mu bañ fa àgg ndax jàngoro ji nekk na loo xamante ni ñun ñëpp ñoo war a àndandoo maaseendoo xeexandoo ko Touba ci kanam nag ñëpp xam nañ li ko tax a jug mooy askan wi li ñuy wax ci askan wi la jëm te bari na jafe-jafe yoo xamante ni mi ngi ciy am moo tax ñu taxaw ci taxawaay bi ànd ci ak Croix-Rouge. li nu manqué woon lépp nga xam ne Croix-Rouge soxla woon na ko wala boog amoon na ci jafe-jafe ngir matal seen liggéey Touba ci kanam woonu wax dëgg yàlla def lu jéggi sunu njort comme ni mu ko waxee jox nu ñaari ambulance yoo xamante ne bii yéen a ngi koy gis ak ñaari chauffeur yoo xam ne moom la nu booleet tegal nu ci nag carburant boo xam ne mooy dawal ambulance yooyu diirug weer waaye yëmunu ca jox nu beneen bon carburant boo xam ne oto bi ñu am nun yoo xam ne moom lañ doon doxee oto président mu jox nu carburant bu tolloog 100 litres waaye yëmu ca mu ne protection dafa war ci liggéey bu demee nii mu jox nu moyen de protection du demee ni gant masque détergent eau de javel lii nag liñ ci mën a jàngate mooy xam na ne Croix-Rouge liggéey bi muy liggéey ñu baree bari xam nañ ko Touba ci kanam wax dëgg yàlla xam ne fii rek mooy buntu bi nga xam ne mën nañ cee jàppale askanu Touba ñu ngi koy sant bu baax a baax ci turu président di wax ne lii mooy royukaay bépp kuréel bépp doomu aadama bu bëgg a roy ci jàppale nitu Touba jàppale doomu aadama na nga roy ci jëf ji waa Touba ci kanam def. ginnaaw buñ leen jébbalee ñaari ambulance yi Touba ca kanam ànd na ak ñoom ngir xool nii nga xam ne noonu la ñuy liggéeyee ci guddi gi. waa Daaru Marnaan ci ban koñ. intervention bi lan la intervention fi malade bi lu ko daal kuy accoucher ko war a am doom ci wetu forage bi. waaw d'accord buñ jegee wala ci numéro bi. muy liggéey bu am solo jafe waaye seen pas-pas ak seen njàmbaar ak seen xarañteef tax fenn fu nekk bu fa waay woote ngir sàkku ku ko wallu jëlal ko malaatam yóbbu ko ci structure sanitaire bi gën a jege guddi gi yëpp nag nii rekk la ñuy dëkkee di dem ak di dikk. guddi gii nga xam ne ci la Touba ca kanam jébbale ñaari ambulance yi waa Croix-Rouge ci seen xarañteef ak seen jàmbaar yóbbu nañ juróom-ñetti jigéen yu tolloon diggante ba ñetti ñi ci biir ambulance bi lañu amee doom loolu nag lu am maanaate am solo lool Touba ca kanam ànd ko ak jàmbaar yi di Croix-Rouge gis ngeen soxna si nga xam ne ni moom lañ jëli woon yóbbu ko ci structure sanitaire bi gën a jege ku toll ci diggante bay waaj a am doom la guddi gii nga xam ne ci la Touba ca kanam jébbale ñaari ambulance yi waa Croix-Rouge ci seen xarañteef ak seen jàmbaar yóbbu nañ juróom-ñetti jigéen yu tolloon diggante ba ñetti ñi ci biir ambulance bi lañu amee doom loolu nag di kéemtaan waaye du lu am maanaate am solo lool Touba ca kanam ànd ko ak jàmbaar yi di Croix-Rouge di kañ seenub liggéey di leen joxal nag ñëpp war a jàpp ci lu mel nii loolu tax Touba ca kanam lépp lu mu gis ne njëriñal askan wi la kenn du ko ci jiitu faw mu tàbbal ci yéeneem
ndax seeni ñaar téeméer lay dajale ngir xettali doomu aadama yi ci waxtu wi nga xam ne dem ak dikk lu jafe la lool mbokk yi.